Leen di nuyuwaat rek di leen ziar niñ koy defee jamono bu nekk ba tey ci situation réew mi rek dañuy ñëw ak yéen ba tey di jox kàddu ki nga xam ne moom mooy Oustaz Abdou Khadim Sarr su ko defee mu jàngatal ñu ndaka la gisee réew mi ci ñetti fan yi nga xam ne weesu nañ ko nga xam ne daanaka ñi ngi ci doon wax naan pare nañ ngir jàpp ci Ousmane Sonko waaye mu tëleen ticc nag manifestation am ci am ñu ci dee. Oustaz ñi ngi lay nuyu di la bàyyi nga jàngatal ñu lan mooy naka nga gisee ñetti fan yi nga xam ne Sénégal mi ngi ci nekk ci guuta. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Fallou maa ngi lay siyaare di siyaare téléspectateurs yi IATV yëpp rek di leen ñaanal jàmm. mu mel ne bi ñu mujjee wax ci émission bi waxoon naa ne fukki fan ak juróom-ñaar yi ñu dëgmal de lu ne mën naa xew yaakaar naa ne boo dee fàttaliku waxoon naa lu mel noonu. beneen bi ci des itam waxoon naa ne day sawaru bare bari ñu ci réew mi bis ba ma ko waxee ne ca guddi ga te la waa Ngor yëngal lu bare bari yàqu na waaye daa fekk ne nag réew mi ñi nga xam ne dañ ne ñoom ñooy kilifa yi ñoom ñoo fi am baat ñoom ne rek ñoo war a wax nit ñi def ñoom rek ñoo war a ne tekk nit ñi ne tekk bu ko defee ñi nekk ci nguur gi itam jàpp ne ñoom seen doole ji lañ wóoru doole ji nga xam ne nit ñi ñoo ko boole woon daal leen koy jox jàpp nañ ne doole jooju daal lañu war a fexe ba daale ko ci kaw askan wi au lieu que ñu jaamu ci yàlla waaye dañ koy jël di ko dale ci kaw askan wi te xamuñu ne kattan moom yàlla dong moo am kattan moo tax képp koo xam ne doole ji la yàlla jox da nga koo jël di ko jéem a dalewaat ci sa kaw askan maanaam boo dee am bettal daf lay bett annal quwwata lillahi jami'an kattan moom yàlla rek ko am moo tax képp ku yàlla jox kattan da nga cee war a yërëm say nit te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen ñi ci kaw kan yërëm leen ñi ci suuf bu ko defee ki ci kaw yërëm leen kon yéen ñi féete kaw da ngeen yërëm ñi néew doole yàlla mi ci kaw yërëm leen yàlla nag kenn di ko wutal fan lay nekk ndax fépp a nekk ci moom waaye loolu waxin la woo xam ne doomu aadama mën na ko dégg beneen bi ci des itam bu fekkente ne ñoom dañu ne Adji Sarr dañ koo tooñ waaw képp koo xam ne dañ laa tooñ de dañ laa war a delloo sa àq ba ma sëkk waaye nag niñ la tooñee na nga teg preuve yi wane na dañ laa tooñ bu la dañ laa dóor wane na dañ laa dóor boo bu fekkente ne amul benn témoin wane na ba xam sa kanam dafa néewi wala daa am lu dagg wala yooyu su fekkente ne nag dañoo ñëw ci mbirum viol maanaam Sénégal ci boppam Macky Sall dafa delloo réew mi ginnaaw parce que buñ demee ba ci sexe rek bëgg a taal am réew loola wax dëgg yàlla war na ñoo xam ne ku ko jiite mbëtu bi jiit te Macky Sall ci jëmmi boppam day moo la gën a xam ne ni nga amee lu leer ci ne dossier bi dara lu moom moo la ko gën a xam ndax dossier day tege ci ay fee yu leer su fekkente ne tey dañ ne Adji Sarr kat dañ koo violé ma di ko wax ne Macky Sall même bu fekkonte ne Adji Sarr loolu muy wax dëgg la na ko boole ci dossier yam waxoon ne am na ci dossier yoo xam ne maa ci sama te na ko def na yooya waaye bu fekkente ne defu ko comme dossier yooyu mu jàpp ne kat bu mën a yee fitna mën na caa teg coon ndax jàpp ne bii bokku ci nii moo gën a mën a yee fitna bu yee fitna dossier Ousmane Sonko bii bokk na su fekkente ne itam mu ànd ak xel mu dal moom jàpp ne rek waaw mën na la cee teg loxoom bu doon dëgg la laa wax de bu doon dëgg la mën na cee teg loxoom ndax fitna ji muy yee alal ji muy yàq xam nga maa ngi dégg ñuy wax ne 30 Dakar bi mu dikk ci ay biis taal nañ ko loolu ay millions yu bare la lu mënoon a ñàkk la waaye lépp Macky Sall da koo seetaan ngir lan ngir ñàkk a mat kilifa da koo seetaan moom nag xam nga lan moo ko nax daa jàppoon ne bu jàppee Ousmane Sonko jàpp ñi ko wër wala boog mu jëkkee ñi ko wër dana jàpp ne jàpp ga dana yomb ndax jàpp na ne rek ñooñu mu jàpp ñooy influence biir bi ma ne ko yow da ngaa réeri mbir gis nga renseignement généraux yi waxuñ ko maanaam vrai information waxuñ ko de parce que buñ ko waxoon wala boog wax nañ ko xëy na moo dëgër bopp rek comme li ma noon firaaw na amul kilifa noonu rek la demee ñoo bokkaay fee leeroon na ndaati lu bari soxlawul jaaraat waaye nag wóor na de li ma ne woon fukki fan ak juróom-ñaar yi lu ne mën naa am ba tey maa ngi jàpp ne lu ne mën naa am parce que itam bu fekkente ne mbirum Adji Sarr la meenum Adji Sarr wër ta tax wax dëgg yàlla ñu rey Sénégal yi parce que bakkan ak ñeent dee kilifa yëpp wax ak moom ñu tege ni mbir yi ci suuf ndekete booba daa yaakaar daa war a wuti ji doole dem wuti ji doole ba ñëw daal di yëkkatiwaat dossier bi Ousmane Sonko jotewut ak moom dara bu dee ay élection la na bàyyi bañ dem ci élection mu bàyyi ñëpp bokk moom daa amul droit di baare kenn daa war a bàyyi ñëpp bokk bu ko defee képp koo xam ne gañe nga
ñu jox la réew mi nga doxal boo dikkut lu ñu xam bu élection ñëwaatee juróomi at yomb naa muñ bu juróomi at ñëwaatee ñu daan lay fori teg sa morom bu yàggee rek daañu gis koo xam ne dana mën a yor réew mi ci yor boo xam ne ñëpp a ciy gis seen bopp bu ko defee nag naafiq yi nekk ci télé yi naan ñëpp a yam dañuy kàcc waxuñu dëgg ñëpp mënuñoo yam te gis nga kat mbir mi waxoon naa ne bu tàngee ñaandoon moom ñooy jëkk a daw ana ñaandoon ak moom fan yëpp da nga leen a dégg ci benn télé ndax da nga leen a dégg ci benn télé ñuy wax benn ñaare bi itam waxoon naa ne bu amul sens dëgg ñim jël ngànnaay jox leen ko ñooy wëlbati ko contre ko dal ci kawam loolu yàgg naa ko wax te bu amul sens dëgg nag loolaa koy dal preuve bi ma la ci jox rek mooy ndeesaa rek nee nañ police yi ak gendarme yi vidéo bi ma gis léegi ña ngay xeexoo ci seen biir loolu daa masa am ndax daa masa am ci histoire Sénégal léegi nag ñoom ci seen jëm bopp buñ sonnee nag mbir mi danañ ko saafaral seen bopp ci nii wala ñu saafaraa ko ci naan Sénégal yi nag ginnaaw xës nañ jóg ba mbir mi toll fii bis buñ delloo ginnaaw xam nga fu muy mujjee dugg ci kër yi di luqati nit ñi foofa lay mujjee kon nag booye boo ginnaaw góob nañ ko maanaam bay nañ ko ba mu agsi fii booye boo ñu góob ko rek lu ci waay góobe gar ko comme Macky Sall nee na du dellu ginnaaw foofu lu Sénégal ñoom itam duñ dellu ginnaaw buñ delloo ginnaaw danañ leen ronxataal par benn ndax Macky Sall bayiwul kuy wax xalaatam ci réew mi bayiwul kenn jàpp na ne rek li nekk ci réew mi yëpp maanaam dañoo war a topp ci gannaawam rek bu sëqatee wala boog bu tissee la ñu ne ko yarhamukallah loolu moo fi wërta am maanaam projet bi ñu renvoyé ba mardi bii di ñëw naka nga gisee renvoi boobu. renvoi bi ni ma ko gisee mooy dañoo bëgg ndaw ñi dal parce que xam nañ ne mënatuñoo maintenir ndaw ñi parce que gox yëpp a ngi boy ñëpp a ngi manifesté wu léegi ñu ne nañ ko renvoi pour defal leen suñ ko renvoi bañ defal leen bu dee suñ gaz lacrymogène dafa jeex ñu mën a même fexe ba amaat yeneen gaz lacrymogène li may xamal police yi mooy xale yi dañ ko faaleetu te nag sañ fallu puisque seetlu nga benn affaire xale yi dawuñu rey benn policier ñoom policiers yi buñu daan sonn sax dañuy dugg ci biir xale yi di leen may ndox ak yooyu xam nga lan moo tax xale yi bañ leen léegi mooy ñoom buñ ne similaak taala ñu rey ay nit loolu la leen xale yi bañe moo tax gis nga xale yi mënatuñ leen muñal dara bismillah xale yi mënatuñ leen muñal dara li ko waral mooy coxorte gi ñu jëmale ci kaw xale yi ba bu dara amee ñu tiir leen ay bal moo tax léegi xale yi gis nga stratégie bi ñu mën a léegi te nag dafa am ñaari ci xeddam yoo xam ne daa feeñ xam nga 2021 bi xale yi di xeex amuñu woon firnde ju leer waaye tey am nañ firnde ju leer Alfayda Gaye génn na wax Ndeye Khady Ndiaye génn wax Ibrahima Coulibaly génn wax Mama Ba génn wax Adji Sarr mii Ndeye Mbili génn wax ju leer nañ tudd Mamour Diallo mi nga xam ne moo ko dugal ci complot yii bu nekkoon ci réew moo xam ne am nañ suuf si Mamour Diallo kenn du ko bàyyi këram kon nag ni mi ngi ci kaso bi léegi nag xale yi ba ñuy def loolu di jóg di révolté wu di dal ci kaw force de l'ordre yi mais réunion leen woon booba dañoo jàppoon ne mbir mi kat amuñu ci lu leer waaye nag dañoo bëgg a sànq président Ousmane Sonko 2023 biñ ci accès profit yi dafa leer tege ci kaw taabal bi mais maa xam Diallo lànk ne la ko yóbbu chambre criminelle moom moo la gën a xam ne Ousmane Sonko du ko ñu yóbbu chambre criminelle parce que deful lu garaaw kon moom bu réew mi tàkkee loxoom ci biir moom maa xam Diallo bu réew mi tàkkee loxoom génn ci beneen bi ci des itam mooy xale yi dañoo am yeneen stratégie mooy dañuy wut ay filtre bu leen police yi jubee ñu sànni ko ci seen oto yi ñoom amatuñ kaaraange ci jamono boobu ndax ba la ñu faa génne naan dañuy pomp lu ne mën na faa xew ñaareel bi itam mooy cocktail molotov xale yi xamuñ ko woon keroog gis naa sax ministre de l'intérieur génne naan di ci jéem a communiquer ci xupp xale yi mais war naa xam ne seen fen wii tey ñu ngi ciy tegu war nañoo xam ne xale yi duñ dellu ginnaaw nañu dellu ginnaaw dellu lii xanaa ñi war a bokk ñëpp nañ bokk Macky Sall rek moo wërta bokk na génn ci élection yi bàyyi Sénégalais yi seen réew su ko deful nag li ko fi desee ko néew ci nguur mën na ko ñàkk de mën na ci am mbetteel lool nag mën na ci am mbetteel lool kon na bàyyi Sénégalais yi ñu xool ku leen neex ñu def ko président moom nag mbir mi nekkul ci loxoom ba mu yaakaar ne mooy fal ku war a falu mooy folli ku mu war a folli déedéet mbir mi nekkul ci loxoom ci loxol yàlla la ne ndax bu doon loolu du falu kenn xamu ko woon daanaka Abdoulaye Wade moo ñëw indi ko fexe ba Sénégalais xam ko mu dugg campagne wër loolee mu defoon ba jël réew mi loolu la iñaane président Ousmane Sonko pour mu def ko leen ko tur beeg yooyu yëpp maanaam kii convocation yi jege yeeg yooyu yëpp lii rek ko waral Ousmane Sonko nag jaanam wàcc na dafa sës parce que révélé na fi mu jaar ak justice respecté wu ko kon moom waru ko respecté te loolu mooy dëgg Sénégalais ginnaaw justice bi respecté wu ci kenn lu dul ñu nekk ci nguur gi daal la respecté
kon Sénégalais am nañ droit ne ñoom itam respecté wuñ justice parce que justice amu fi société bi am ku ci wax benn accident de làmmiñ ba accident de làmmiñ jot la boo demee dañ lay tegal yeneen dossier au lieu que ñu appelé ci dossier bi nga kii waaye dañ lay tegal yeneen dossier su ko defee nag juge yi am na ci ñoo xam ne dëgg rek la ñu àtte moo tax bu ñu jàppee nit ki duñ ko gaaw a jébal juge yi pour ñu àtte ko dañ ko fay téye def ko mandat de dépôt bu yàgg mën nañ ko def fii ba 6 mois bu leen neexee sax ñu teg ko fa rek fàtte ko ba mu neex leen ñu doo ko jugé xam nga loolu jaaduwul bu ko defee daal li may wax sénégalais yi mooy réew mi ñëpp a ci am xàq kenn ku ci nekk su fekkente ne réew mi dafa lëndëm bu la neexee tëjal sa place dem toog sa kër soo ko defee yaa ngi bokk ci xeex bi ndax nit ñi bu ñu amul luñ lekk mbir mi danañ ko saafara ci nii wala ñu saafara ko ci naan koo ci xam ne tëj nga sa bitig nag ne da ngay liggéey lu la ca daal nag yaa ko teg sa bopp am réew da ngay bàyyi ba mu nekk ci ak leeraange nga doog a tijji di jaay su fekkente ne mënoo fekk ci xale yi ci terrain bi itam yow tëjal sa bitig dem toog oto bi doon dawal bu dee mënta gaare otoom fekk ci xale yi ne gaare otoom dem toog këram su ko defee réew mi bu dara dikkut rek bu soobee yàlla léegi tey mbir mi dana féete boo su ko defee takk der yi tamit ñoom it nañ delloo si seen xel ndax takk der yi waruñoo nekk di jël ay bal réel di ko dóor ay aw askan di ko dóor ay nit ngir lan intérêt benn nit wuru ko jar kon ñoom dañoo war a delloo si seen xel tey itam saa yuñ tàmbalee di rey ci askan bi ñoom mënuñoo miite ni Sénégalais yëpp buñ tàmbalee rey askan bi rek képp koo xam ne doon nañ ko kuréel bu néew rek ak askan wi mën nañoo daal seen kaw loolu nañ ko sóoraale nañ féete seeg askan wi te bañ a féete ji ak Macky Sall ak nguuram ndax kuréel bu ndaw lañu te kenn ku ne xam nga ne Macky Sall li muy def ci réew mi jaaduwul loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko xam nañ ne li muy def ci réew mi jaaduwul ginnaaw jaaduwul nag na Sénégalais yëpp jóg na dakk dafa war a dakk parce que Macky Sall kenn ku ne xam nga ne bi mu toogee bi mu dawalee 6 mois rek la ko Sénégalais tàmbalee weddi moo tax ma ne 2010 rek la mas a gagné ay élection situation réew mi nag fii mu toll Macky Sall ko fi andi te itam kilifa yi diine yi tamit man jot naa information ñu ne ànd sàmm jikko yi wër nañ leen ñoom ñëpp wax ak ñoom ne leen kat nañ wax ak Macky Sall ndax réew mi fa mu jëm baaxul dégg naa kilifa yi lañ tontu mooy wax nañ ba sonn lànk dañ ko bëgg a bàyyi askan wi nag xool ba xam fan la mbir mi di mujjee waaye kilifa yi fi ma leen di condamné fenn rek la mooy boo waxee ci suuf kenn parewul da ngay génn wax ca kaw ndax buñ génnoon wax ca kaw ñi àndoon ak Macky Sall tey ay taalibe danañ ko baax ndax dañ naan kii ka ginnaaw suñu sëriñ digal na ko mu bañ léegi ñu ni nañ ko bàyyi bu boobaa mbir mi dana gën a yomb di jënd waaye bu fekkente ne dafa am naa fiq yoo xam ne ñi ngi ci réew mi gis Macky Sall li muy def jaadu te du yoon benn nit boo xam ne daf koo ragal a yóbbu élection mu ragal a dem ak moom ci élection tax mu jàpp ne day défendre ak Adji Sarr loolu du dëgg défendre ak Adji Sarr défendre ko de parce que bu ko doon défendre wala boog ak doomu aadama dong nga intéressé ko kon Ousmane Sonko la ni jëkk a défendre ay xàqam ba pare ndax Ousmane Sonko kenn ku ne xam nga ne day tooñ nañ ko fi tooñ yu bari yàq nderam tam yar njaboot dëkk ci réew mi ñu naan daa violé te viol bi kat amuñu dara lu koy prouvé ba pare itam saa yu dee wuyu ji ñu fekk ko otoom génne ko ci otoom booba dañ doon testé bañ ko defee ñaareel mu jiglee nag tey ñu ne dañuy dem këram jëri ji ko man de li ma jàpp mooy mënuñoo fexe ba jëlee ji ko këram tey maa ngi jàpp ne rek fii talaata xam nga dañ ne dañoo renvoyé projet ba talaata maa ngi jàpp ne dañoo bëgg a jekkandikuwaat rek waaye bu leen ko kenn may ñuy jekkandikuwaat bu fekkente ne daal ñoom maanaam institution yi nanguwuñ ko respecté booye boo ñëpp mu jaral leen jóg ñu fexe ba mu jóge fi ci nii wala ci naa na fi jóge ci nii wala mu jóge fi ci naa bu ko defee Sénégalais yi jëlaat seenum réew tey ko ci seen loxo kuñ ko bëgg a jox kuñ xool ba wóoru la bëgg la koo jox ñu jox la ko su boobaa itam boo liggéeyi it bu fond jotee rek ñu fondi waat la waaye Macky Sall daal di nit koo xam ne tey bakkan yu bari rutu doo gis mukk mu dellu si jéem a négocier parce que moom xoola maanaam gis nga nit xoola ci am solo yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nit daal bu xol ba baaxee lépp baax waaye bu xol ba bonee lépp bon bu bonee lépp bon te kii ñu jiite nag xol la amul parce que boo amoon xol bu baax benn bakkan du rotee dafa war a fexe ba teg lépp ci suuf waaye gis nga fukki bakkan ak ñeenti rotoon na ca marché ba daa lànk gis nga bakkan yi ba ñu rot waxul de bakkan yi bi ñu rot premier jour ak deuxième troisième quatrième jour ba 6 jours yi di mat waxul dara dana cell rek waaye bañ ne départ de Macky Sall la ñuy demandé booba la teel a jëri matuwaayam xam ne kon mbir maa ngi bëgg a ëppi loxo Sénégalais yi nag buñ bëggee mbir mi jeex nañ ne départ de Macky Sall lañ soxla waaye nekk bi di taal ay mbedd ak yooyu yëpp daanaka
bu dee lu am solo yi la itam nañ demandé départ de Macky Sall nañ demandé loolu na jóge ci réew mi na fi jóge ci réew mi feeg jógewu fi waat naa ci yàlla ne feeg Macky Sall mi ngi ci biir réew mi fii jafe-jafe lay nekk te gis nga bu jëkkam ndi ko waatee ba tooga day fayantoo de parce que sa émission boobu waxoon naa leen ne Macky Sall daa mere Sénégalais yëpp te defuñu ko dara waxoon naa ko fi Macky Sall li mere Sénégalais yi mooy li amoon 21 mars lan moo tax muy am ba tax Sénégalais yi jikko lu mel nii te moom moo waroon a delloo Sénégalais yi njukkal parce que Sénégalais ñoo ko teg fi mu ne rëy rëylu gi muy wane ci kaw nit gi Sénégalais ñoo ko def tey nag ku rëy nag yàlla dana rëq sa ndigg moo tax maa ngi séntu ay fan yu néew ci kanamam am naa yaakaar ne yàlla dana rëq ndigam de yàlla bëggul kuy rëy rëylu gis nga Firawna lam daan def askanu banu Israël la muy métti yàlla def na kenn rek ñu yaakaar ne yàlla dafee négul kay booba mi ngi fi de waaye da koo bàyyi coobareem rek bàyyi koog bakkanam rek mu topp bakkanam waaye ba mu demee ba ne ana rabbukumul aala ñuy waxati mu noon maa lakum min ilaahin ghayri booba la suñ borom nag jëli matuwaayam nag jël benn xale bu ndaw ne ko yaral ma ko Firawna ci boppam yàlla daa jël benn xale bu ndaw dugal ko ci biir palem ba ne ko yaral ma ko nag mu yar ko ba mu màgg xale boobee moo ko fa daaneel moo ko fa jële Ousmane Sonko mii fii la nekkoon ci palais bi ci institution yi di liggéey nekk impôt domaine di liggéey Macky Sall ba mu ñëwee xam nga lan la jëkk def daa rey politiciens yi ko jiitu woon da leen a rey ci politique ba mu ñëwee def na képp koo xam ne am nga juróom-ñaar ci carte juróom dootoo mën a bokk élection te pourtant de ñooñu muy génne ci élection yi ñoo ko jàppale de ñooñu mu génne ci élection yi booba ñoo ko jàppale muy kalaatu Moustapha Niasse geeg ñoom kii Idrissa Seck ñoom ak ñoom ñette rek ka gaañu ñoom ñëpp ñoo ko jàppale ba mu falu bi mu faloo dafa yëkkati ab luwaa dugal assemblée nationale daal ne képp koo xamante juróom-ñaar fukki at juróom bu mu bokkati ci élection kon rey nañ ñi ci politique mooy ni Firawna doon rey riir yi Abdou Karim Wade na pël mu daal koy rey ci politique Khalifa Ababacar Sall na pël mu rey ko ci politique mooy ni Firawna doon def rek benn xale nag nekkoon ci biir système bi di liggéey mu ñëw dàq ko jàpp ne bu ko dàqee day tax mu noppalu waaye gis nga bi mu ko dàqee li mu ko jural coono yii mu daj yëpp moo ko jural te nag jàpp naa ne day li ma yàgg a wax moom maa ngi koy wax ba tey maa ngi jàpp ne 2000. waaw kon jërëjëf xam naa ne Oustaz dagg na mais fi mu tolloon tamit foo am solo la buñ ko mënee jotaat rek après ñu jotaat ko mu gën a eggale li nga xam ne mi ngi ko doon wax. waaw xam nga dama doon wax ne moom bi muy ñëwee dafa xam ay jamono mi ngi joxe misaal Sidi Lamine Niass di ko jox misaal ci Firawna ak Moussa waaye booba moom moo ko appliqué parce que Firawna bi muy rey liir yi la doon rey jàpp ne ñoo koy wutu Macky Sall ñu ko doon jàppale ay ñoom Ousmane Tanor Dieng ñooñu ñu Moustapha Niass ak ñooñu ñëpp dañ ko doon jàppale donte Moustapha Niass nag du référence ci réew mi ndax amul dara lu mu defal réew mi defal na ko lépp waaye defalul réew mi dara kon kooku moom di référence waaye dama ko bëgg a tudd rek pour li may wax nit ñi mën koo xam bu baax xam ne ay fee yu leer naññ la Firawna da doon rey Macky Sall bi mu ñëwee dafa wote ab loi yóbbu assemblée daal ne ku amati juróom-ñaar fukki at ak juróom bul bokk ci ay élection kon léegi éliminé nañ ñe kon ñu toogaa tuuti Khalifa Abdou Karim Wade na pël mu jàpp ne am na doole ci politique mu daal koy rey ci politique ñu toogaa tuuti Khalifa Ababacar Sall na pël mu jàpp ne am na booloo mu rey ko ci politique comme ni nga xam ne Firawna noonu la doon reyee nag ba Moussa war a ñëw nag Moussa bi mu ñëwee yàlla daf ko dénk Firawna ne Firawna yaral ma Moussa mii bi mu ko yaree ba mu màgg Moussa moomee moo ko déjjatee ca pale ba Ousmane Sonko fu mu nekkoon impôt demoon la nekkoon di liggéey fa la nekk di liggéey ba am at yi mu am fukki at ak juróom mu def ko fa Macky Sall dàq ko jàpp ndax coxoram jàpp ne bu ko dàqee rek mbir mi mën naa tàbbi géej kii day waraakaanu dutu amati dara mais bi mu ko dàqee tey lu ko naqari ci Sénégal rek Ousmane Sonko moo ko teg Ousmane Sonko yi lu ko naqari ci Sénégal Macky Sall moo ko teg waaye nag gis nga ñaar ñoo dajee gis nga aw fen ak dëgg yàgg lu mu metti dëggay féete kaw Sénégalais yëpp waat naa ci yàlla ne li ëpp ci Sénégalais yi koo ci laaj mu ne la ah lii ay caaxaan la ba ci takk der yi sax koo ci laaj mu ne la lii ay caaxaan la xam nañ ne viol amu fi mais dañ ko bëgg a régler ay règlement de compte ndax xale bi sonal na leen te bëgg nañ koo génne ci élection yi waaye gis nga sëñ Fallou allo. waaw. allo. waaw maa ngi lay dégg waaw. waaw xam naa ne daal li ma ne woon Ousmane Sonko li ma jot naa ne mooy remplacer Macky Sall man ci gëm-gëm booba ca laa ne loolu ma nag mooy am ndax li am ëllëg yàlla moo ko xam waaye man sama njort day jàpp naa ne Ousmane Sonko
mooy wutu Macky Sall ci lii wala ci naa moom dafa nar a ñaaw nag ci mbir mi parce que man li ma gën a gëm sax mooy bu amul sens dëgg ñun jox ngànnaay yi danañ ko éliminer bu amul sens ba pare armée bi mën naa jël nguur gi de 2024 ñu organiser ay élection te bu boobaa ñëppay bokk te loolu nag lu mënoon a ñàkk la parce que Ousmane Sonko daa bëgg mbir mi rafet mu jóge fi ci jàmm ak salaam gis ngeen 21 mars la xewoon te weeru mars ya la xewoon Ousmane Sonko moo ñëw daana nañ ko bàyyi gunge ko ba 2024 daa jàpp ne kii nit la waaye daa xamul ne kii du nit parce que bur wéeru moomu mbir mi réglé nañ ko ba mu toogee ay ba mu tege boor waaye ba tey jii de jàpp naa ne bii doagee 2024 dana ma bett lool te loolu Sénégalais waruñ ko may ndax tey ñu ci bopp nguur gi wallahi Sénégalais duñu am jàmm ndax day fayantoo du ko muñ dara du ko muñ day fayantoo kon nag Sénégalais yi nañ jël seen responsabilité nguur gu am yërmande kooka moo jar a baal waaye koo xam ne amul benn yërmande boo ko jëkkoo rek ñu yoromal loxoom dañu ne saay-saay bu tekki ngeen ba mukk da ko yoromal rek su ne bu gaa yi yoromalee seen ngem dana dem wuti jubaat doole ñu tegaat ko ci kaw askan wi te bu boobaa dina yoraat ñu bare ci nit bi jàppaat leen dugal ci kaso bi mais boo xoolee 300 quelques personnes yi ñu dugal ci kaso bi fan la ko teg teg ko fenn bu ko defee ànd ak ay bande ñuy dugg ci biir kër nit yi di jàpp ay nit ñenn ñi di leen kidnappé ci mbedd mi mais loolu fan la tegu mbir nag daa am foo xam ne bu ko toll dafa war a jeex kon Sénégal yi nañ jël seeni responsabilité mbir mi daa war a jeex donte armée bi day jël réew mi ñu jël réew mi teg ko ci yoon ba élection jot 2024 ñu mën a ñu bëgg a bokk ñëpp ñu bàyyi leen di bokk ku gañ réew mi ñoo xam ne loolu yàlla dogal waaye Macky Sall moom wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg sëñ Fall gis nga bu ko yéene ci dal te ni lii bu ci rëccee itam ayantoo lay continuer waat day gën a mën a Sénégalais yi gën a seeral dund bi lay def ba pare itam lu métti lu ne dana ko yëkkati waat teg ko ci kaw Sénégalais ndax jàpp na ne Sénégalais yi moo tee lu mu bëgg ci Ousmane Sonko mu am ko loolu la jàpp te loolu mooy li am parce que ay injustice dafa ëpp Macky Sall daal bu fekkente ne bëgg naa dégg dëgg Ousmane Sonko du ko ñuy tëj ci kaso ndax daa tuuti bu tooñoon kenn du ko faare Ousmane Sonko du ko ñuy tere bokk élection ndax daa deful dara bu defoon dara kenn du ko faare kon na dellu ci xelam Ousmane Sonko nii mu bëgg a xañe élection bu amul saaf nag li ko fi dese dana ko ñàkk jërëjëf Oustaz kon xam naa ne dañu fi jaare jeexal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi joxe dig daje ba beneen yoon si beneen waxtaan aussi